asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet yi yéen ñu ñuy bàyyi xel saa su ne ci Sénégal suñu yitte média ñoo ngi leen di màggal di leen ziar di leen wax ngeen kon ne di abonné partager like ndax seeni mbégte rek mooy suñu fierté mbokk yi tey doonoo bëgg a waxtaanee ñaari ponk jàpp ñetti ponk ci njëkk bokk na ci li nga xam ne moo di événement bi ñu doon def le 7 bi passé sa arène fële nga xam ne moo di Grand Théâtre te premier ministre Ousmane Sonko doon ko amal ànd ceeg les martyrs de la démocratie de ce pays waaye beneen ba ca tege tamit ñu waxtaanee tamit li nga xamante ni moom mooy état bu Sénégal ak pexe yu muy def ngir Sénégal gu ñoŋ ngir Sénégal gu yëg boppam waaye ngir Sénégal gu moom boppam ci la souveraineté économique ci lépp li nga xam ne ni Sénégal dina ko moomal boppam mu nekk ay ponk yoo xam ne nii yu am solo bokk na ci li nga xamante ni mooy wàññi gi nga xam ne ni état bu Sénégal mu ngi koy def bu mu yéeg léegi di wàññi dund gi di wàññi essence bi gasoil bi mu nekk ay ponk yu ñu war a waxtaanee tamit te yu am solo la mbokk yi le 7 décembre 2025 le premier ministre Ousmane Sonko ak l'ensemble des Sénégalais yi nga xam ne ni jàppoon nañu martyr yi nga xam ne dañoo génn dañoo ñàkk seen bakkan ci la démocratie de ce pays dañoo ñàkk seen bakkan ngir xeex ak ki nga xam ne moo di Macky Sall mbokk yi loolu lañ doon feete muy ay nit ñoo xam ne seen bakkan wadd na de 2021 à 2024 ba ñuy xeex ak ki nga xam ne moo di Macky Sall ci dictature bi nga xam ne ni namoon nañu ko teg mbokk yi kii di président Ousmane Sonko dafa discours bu daw yora waaye wane na moom mënul fàtte benn yoon ñi nga xamante ni mooy les martyrs de ce pays mënul fàtte benn yoon li nga xamante ni mooy ñu ñàkk seen bakkan de 2021 à 2024 mu waral tey ñu def événement bu exceptionnel boobu noonu ngir sargal leen waaye ngir delloo leen jukkal waaye ngir fàttaliku leen waaye tamit ngir ñaanal leen ñoom it seeni bakkan wadd na waaye waru wadd ci neen ndax Sénégal kat dañuy faral di wax ne ku dee ci politique rek yaa perte waaw autant loolu moo fi amoon ku dee ci politique yaa perte mais ci régime bi ñu nekk jàpp nañ ne ku dee ci politique perto te man jàpp naa ne dee ci wàllu politique sax jeex na tàkk ci mim réew du Sénégal ak régime bi nga xam ne nii moom la ñuy fal le 24 mars 2024 mbokk yi adduna bi nag dafa bëri ay manipulateur adduna bi nag dafa bëri ay tappalekat rawatina Sénégal gi ñu ne des soi-disant opposants des soi-disant ñi nga xamante ni ñoom la ñuy wax ne dañoo bëgg réew mi te ñoom démb lii doon am bakkan yi ñu rey seen njiit moo ko rey bakkan yi ñu rey ñoom ñoo nekkoon ci li xam ne moo di pouvoir bi te démb ba bakkan yi wadde amul kenn ku ci def benn point de amul kenn ku ci def li nga xam ne moo di benn acte boo xam ne ni buy wane acte de reconnaissance la ndax gis ngeen cool yi ba muy bari lu mu bari ñu ci am ay torti rek ñu ci tëj ci kaso yeeg ñu ci dammuleeg ñu ci deyeeg ñu ci am ay problème yëpp benn parti mooy doon taxaw mooy le parti Pastef les patriotes ci moment yi métti ñuy dem di ànd ak seeni njaboot ci moment yi métti ñuy dem di gëstu seen li nga xam ne moo di seeni famille ci moment yi métti ñuy waxtaan ak li nga xam ne ni moom moo di ña nga xamante ni ñoom la Macky Sall jàppoon jaay leen doole tëj leen ci kaso gi waaye ci moment yi métti ñuy waxtaan ak ña nga xam ne ni ñoo ñàkk seeni doom ñiy ñàkk seeni jabar ñiy ñàkk seen li nga xam ne moo di ñooñu nag état bu Sénégal à tout moment mu ngi leen di bàyyi xel da ngay dégg sax tappalekat yi naan leen état bu Sénégal dafa génne 5 milliards jagle ko les martyrs te alors que les étudiants yaa ngi fii mun leen a fay xoolal ma maladresse boobu noonu xoolal ma manipulation boobu noonu xoolal ma tappale boobu noonu bëgg a jël ñi ñàkk seen bakkan tey leen ci kaw ñi nga xam ne ni ñoom ay étudiants yi leen war ca lañ nekk mooy xeex seeni bourse ba ñu jox leen ko te li fi am lépp c'est grâce à Macky Sall dama ne réew mi li fi mën a nekk ci métti Macky Sall moo ñu ko teg kon mbokk yi ñu ñaanalaat martyr yi yal na leen yàlla yërëm jéggal leen xare leen ajana ñu ngi leen di bàyyi xel di leen ñaanal saa su ne son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngi leen di bàyyi xel le premier ministre Ousmane Sonko mu ngi leen di bàyyi xel te seeni bakkan bu soobee yàlla ak yonent bi xam nañ ne nag kenn mënu leen a fay ndax bakkan bu wadd moom leen ni milliard mënu koo fay waaye nag ndokkeel la waaye nag bàyyi leen xel ndax nit ki buy dund méttit nga ñëw bokk ak moom méttit gi rek dafay mel danga koy woyofal li nga xam ne nii mooy méttit googu noonu te ñoom dañ doon xeex pour la démocratie de ce pays te ñoom dañ doon xeex pour la libération de ce pays mbokk yi
bu ñu fa jógee dañuy waxtaane li nga xam ne mooy wàllum dund gi nga xam ne ni état bu Sénégal wàññeeti na ko la ñuy wax ndax bañ fi yéegee ba léegi kenn musul dégg na lii de yokk nañ ko wàññi nañ fi ay wàññi nañ fi pain ñi naan non ay fukki dërëm ak ay juróomi dërëm ak ay ñaar dërëm lañ ci wàññi te loolu état bu Sénégal perte si ay centaine de milliards te xam ngeen ne jamono ji nga xam ne ni moom la état bu Sénégal nekk ci jafe-jafe yi métti ci bor bu tar bi nga xam ne ni moom la fi Macky Sall bàyyi ak njabootam sàcc alal réew mi cëxat-cëxatee suufu réew mi def lu leen neex ci réew mi dem bàyyee ñog bor boo xamante ni tey ba léegi loolu lu ñu mën a dajale ci wàllu ressource lu ñu mën a dajale ci wàllu xaalis ci bor boobu lay demaat mu lay wax ne boo dajaloon 100% tey ban lañ la wax 90% yi wala 80% yi ca fay bor lay doon donc 10% yi wala 15% yi mooy dem ci dundu askan wi te xam nga ne loolu néew na lool ci dundu askan bi moo waral tey dëkk bi ngeen gis ni tey ñoom ñooy taxaw naan dund gi dafa métti courant bi dafa cher waaye nañ wax kan moo fi bàyyi dund gu métti gi ñoom fan lañ fekkoon kilo ceeb ak ba ñu wàcc ci réew mi fan la ñu bàyyi kilo ceeb 12000 francs 13000 francs la ñu fekkoon li nga xam ne mooy saako ceeb ñuy wàcc saako ceeb jëm ba ci 23000 22000 ba voire sax 25000 loolu lu garaaw la tey ñooñu ñoo am audacité taxaw ci réew mi di ñuy wax naan dund gi dafa cher ñooñu ñoo taxaw ci réew mi naan courant bi dafa cher li nga xam ne ni moom moo di yaxanal bi kan moo ko fi indi c'est le régime de Macky Sall ñooñu fi indil ay yaxanal xaw ma nu mu tëdd courant bi nu tëdd woyofal lan mooy woyofal kay sa waay mooy gisal poste ndax woyofal bi nga xam ne ni yow boo dugalee 10 000 francs mënu la daal dema sax 2 semaines yu mat c'est grave tey ñooñu ñoo am audacité toog ci réew mi naan ñu noo lii dafa cher Ousmane Sonko nii Diomaye nii léegi nag ñoom seen problème nag du Diomaye de seen problème mooy Ousmane Sonko nañu fexe jaxase nañu fexe wax ba Diomaye gis boppam ne ko Ousmane Sonko nangam Ousmane Sonko bi Ousmane Sonko jàkkaarloo Macky Sall fan ngeen nekkoon bi Ousmane Sonko di jàkkaarloo le dictateur de Macky Sall ce que Macky Sall nous a imposé Ousmane Sonko les a refusé. C'est Ousmane Sonko qui a battu pour la liberté de ce pays. C'est Ousmane Sonko qui a battu pour la démocratie de ce pays. Tey kooku noonu kenn ku ne xam na ne moom ak politiciens yi bokkuñu déedéet politiciens yi lan moo leen ñor mooy bu ñu yegsee ci nguur nan la ñuy def ba duusal seeni poos ñoom bu ñu yegsee ci nguur nan la ñuy def ba am ay parking ni oto ñoom bu ñu yegsee ci nguur nan la ñuy def ba am ay immeuble ñoom bu ñu yegsee ci nguur nan la ñuy def ay compte bancaire alors que bokkuñu ak Ousmane Sonko la preuve mooy gis ngeen rapport yi nga xam ne ni moom la ay inspection du travail wala boog moom la ay corps de contrôle yi nga xam ne moo nekk ci réew mi ku ci mel ni cour des comptes ku ci mel ni IGF ku ci mel ni yeneen cour yi rapport yi ñu génne ñan lañ épinglé ay nit ñoo xam ne dañoo ëppal tëfal ci li nga xam ne ni moo di wàllum xaalis ndax jàpp na ne saa yu ñu nekkee nguur wala ñu nekk DG wala ñu nekk ministre balaa ñuy wàcc war nañu yor ay milliards loolu nag moo garaaw tey jii nag porte yooyu nag bu nga xam ne nii fermé nañ ko Ousmane Sonko fermé na ko looloo tax tey mënuñu may jàmm Ousmane Sonko dundu gu cher geek lépp ñoom ñoo ko fi bàyyi gouvernement bu Sénégal bi mu ñëwee dafa dawal ay mois wàññi dundu gi wàññi ceeb wàññi dëwlin ñu dele dawalaat mu wàññiwaat ceeb wàññi dëwlin wàññi courant wàññi li nga xam ne moo di mburu mi ndax mburu mi daanaka yokk fekkoon nañ ko 200 wala 175 tey mburu baa ngi ci ba ci 150 francs loolu mu nekk loo xam ne ni ay effort yoo xam ne nii mooy ñi fi nekk tey ñu ngi koy dox mooy nit booy diriger réew da ngay xool nit bu ñu la joxee réew nga koy diriger nga nekk njiitu réew ma da ngay xool askan yi ngay diriger ci ban nattuwaay lañ toll ci ban conn ci ban dayoo lañ toll ci conn ci ban dayoo lañ toll ci ñàkk ci ndóol état bu Sénégal nag xam nañ ni ñoom tey ñu yor mooy nit ñu ñóol ñu yor mooy nit ñoo xam ne ni amuñu liggéey loolu nag du ñoom ñoo ko liggéey ñu ko liggéey mooy la régime précédente maanaam régime yi fi jógee muy Abdoulaye Wade muy Macky Sall muy Senghor ñoom ñoo liggéeyu lenn lu jëm ci li nga xamante ni moom mooy dund ni askan wi ci li nga xam ne ni moom mooy liggéeyu ndaw ñi tey nag ñii nag à travers yeneen branche état yi gis ngeen ko ñu ngi def le tout pour ndaw ñi am liggéey ñu ngi def le tout pour dund gi wàññeeku barki demoo Njaay gis ngeen ñu wàññi gaz ñu gis ay tappalekat yi journaliste non Sénégal neex na quoi
un journaliste bu osé toog ci télévision ñu wàññi gaz wàññi courant ah wàññi ñu wàññi gaz bi wàññi li nga xam ne ni moom moo di nu mu tudd gasoil jàmbaar wàññi essence bi jàmbaar benn journaliste yi nee na moom sénégalais la nee na ku gëm réew mi la taxaw na non di tapé na non réew mi de ñëpp amuñu oto mais c'est grave c'est extrêmement grave dans ce pays te moom saa yu xëyee mu ngi dawal oto moom saa di moom dafa bañ da ngay bañ ba bañ sa bopp yow ndax oto boobu muy dawal moom wala oto boobu muy jël lan lay gasoil bi muy sol fan la ko jëlee ci gasoil bi ñu wàññi ci la bokk léegi loolu mooy bañ yow bañ état wala boo bañ sa état mais bañ Ousmane Sonko ba bañaale sa bopp ndax bu Ousmane Sonko wàññee gasoil wàññi lu ko boppam dégg nga merci sama caméraman effectivement beneen bi moom Sénégal da ngay bañ sa bopp da ngay bañ Ousmane Sonko ba bañ sa bopp bañaale askan wi ndax bu ñu wàññee gasoil wàññi li nga xam ne moo di gaz wàññi essence yow en tant que journaliste nga ne ko am xam nga dikkal sa bopp ngante boobu loolu nga taxaw naa non réew mi ñëpp amuñu oto loolu vraiment ku am dignité ku am ngor sax du ko wax waru ko wax loolu ku nekk ngor ku am dignité am ngor sax waroo taxaw di wax loolu ndax mooy bañ Ousmane Sonko bañ sama bopp bañaale askanu Sénégal ndax li ñuy wàññi sénégalais leen ko wàññal ñaata sénégalais ñooy xëy di jël oto bu ñu xëyee fajar loolu nag dañuy lancer encore état bu Sénégal bi ngeen defee effort ba wàññi li nga xam ne moo di gasoil bi wàññi li nga xam ne moo di gaz bi ñu topp ko ba askan wi koy def ñoom ñu topp loolu waaye nag ñu fexe ba ñi nga xamante ni moom mooy chauffeur si ñu wàññi ñoom it paas yi ndax mënuñu wàññi essence wàññi gasoil ba pare chauffeur si ñoom ne lànk ne duñu wàññi li nga xamante ni moom moo di gasoil bi duñu wàññi li nga xam ne moo di paas dañoo war a wàññi paas yi fu ñu doon fay 150 ñu fay fa 100 francs fu ñu doon fay 200 ñu fay fa 150 loolu mooy dëgg kon nag ñu ngi jaajëfal état bu Sénégal ci taxawaay bi nga xam ne moom la taxawu Sénégal askan wi ci yërëm gi nga xam ne ñoom lañ yërëm askan wi ndax gis nañ conseil des ministres bi ci lay ñëw foofu lay jeexale le président Ousmane Sonko génn na démb leeral taxawaay bi nga xam ne ni moom la état bu Sénégal am ak yéene gi nga xam ne moom la seen état bu Sénégal am ngir fexe ba askan wi yëg dund gu mooy yu ñoŋ ngir fexe ba sénégalais yi am dund gu ñoŋ mooy lan muy ceeb bu yomb ba nga xam ne ni kenn ku ne dina ko mën a am ci ni nga xam ne ni noonu la ko bëggee mbokk yi dañoo am état boo xam ne ni dafa yërëm li nga xam ne ni moom moo di askanam mbokk yi dañoo am état bi nga xam ne ni xam na ban dayoo moo nekk ci ginnaaw mbokk yi dañoo am état bi nga xam ne ni xam na lan la bot ci ginnaaw mbokk yi dañoo am état boo xam ne ni état bu am yërmande la dañoo am ministre yoo xam ne ni ministre yi am yërmande la ñu am président boo xam ne ni président bu am yërmande la ñu am premier ministre boo xam ne ni premier ministre bu am yërmande la looloo waral nag donte ñoo mënuñu ko yàlla xam na ne li ñuy def mënuñu ko mais ñi ngi fexe ba sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi ci dund gu cher ñu fexe ba dund gi yemam ndax dégg ngeen président Ousmane Sonko nee na dund gi ñu ngi si di xoolaat nan la ñuy wàññiwaat ceeb bi ba nga xamante ni cette fois-ci bu ñu ko wàññi dana yem ci képp koo xamante ni loo am rek di nga mën a am li nga xam ne ni moom lay dundee loolu nag ñu ngi ciy saytu loolu tey lañ koy def waaye dinañ seet ba nga xam ne bu ñu ko wàññiwaatee sénégalais yëpp dinañ yëg seen bopp beneen bi mu lancé benn tournée économique boo xam ne ni le président de la république war na ko def dem ci askan wi inauguré yenn ci ay chantier yoo xam ne ñoom financé woon nañ ko waaye dem teg pose première pierre yenn ci ay chantier yoo xam ne ni état bu Sénégal fas yéene na koo def muy ay infrastructure yu am solo yoo xam ne ni askan wi soxla nañ ko moo lay wax ne lii lépp lu ñu koy may nag lii lépp lu koy àggal mooy sénégalais yi suudewu nekk ci ginnaaw président de la république te bañ a dégg les manipulateurs te bañ a déglu tappalekat yi nga xam ne nii loolu amut leen lu ñu ndax avancement tey ñoom seen yéene du leen dul ne état bi échec te état bi nag tànk yi mu jël jaaxal na FMI état bi tànk yi mu jël jaaxal na banque mondiale ndax 2 ans ngay wàññi dund di wàññi ceeb di wàññi gasoil di wàññi lépp te FMI dugalul fukki dërëm loolu état bu jàmbaare moo ko mën te jàppoon na ne kat Sénégal kat Afrique kat benn état mënu fee dem sans FMI loolu moom la ñu jàppoon fi may daanelee nag mooy
le président Ousmane Sonko, le premier ministre Ousmane Sonko dalal na barki Demba Ndiaye waa Abu Dhabi, le gouvernement Abu Dhabi, ndax fan yële passé le premier ministre Ousmane Sonko demoon Dubaï ci voyage bu gaaw tappalekat yi naan non jël na avion bi def suñu kérosène ñi naan non dafay daw parce que dafa wut fu mu bëgg a dem ak yooyu noonu ñi naan non c'est pas possible. benn journaliste boo xam ne ni tappalekat la naafeq la def lu ne weng ci réew mi dugg ci lu ne ñu lancé ñu woo ko justice mu daw génn réew mi ñu lancé ko mandat d'arrêt kooku mooy osé wu di wax ci réew mi kooku moo noon damay dem préparer sama défense boobu ba léegi défense bi gisaguñ kooku moo noon dama dem préparer sama défense kuy préparer sa défense dinañ ñu wax ne new nañ fexe extrader la pour nga ñëw ci réew mi yow ngay gas ay ndëgg sarax ba yow buñ la extrader yow koy yow koy kon bëggoo ñëw ñu jàpp sa njaboot yëpp tëj ci kaso gi nga ne cel fa nga nekk xam nga li nga def mais tôt ou tard moom tu vas répondre à tes actes loolu mooy dëgg tu répondras à tes actes te xam ne réew mi toog fi def lu la neex wax lu la neex jaax na fi tàkk donc le premier ministre Ousmane Sonko dalal waa Abu Dhabi ci benn coopération wala ci benn liggéey boo xam ne ni jëm na ci dund ni askan wi mu jëm ci li nga xam ne moo di mbéy mi jëm ci li nga xam ne moo di napp gi jëm ci li nga xam ne moo di càmm gi jëm ci li nga xam ne ni moom moo di énergie jëm ci ay fànn yu bari état bu Sénégal di ci lëkkaloo ak li nga xam ne moo di waa Dubaï ak waa Abu Dhabi mu nekk loo xam ne ni tamit ñoom bañ fi ñëwee moo waral tey ñu toxaloon li nga xam ne ni moo di conseil des ministres muy waroon a amal mercredi tey ji def ko li nga xam ne moo di jeudi loolu mooy am solo gi nga xam ne ni wala yitte gi nga xam ne lii le président de la république jox na ko li nga xam ne moo di koom-koomu Sénégal yitte bi nga xam ne jox na ko li nga xam ne ni moom moo di li nga xam ne ni moom moo di les infrastructures de ce pays l'économique de ce pays ndax nous devons redresser cette économie de ce pays malgré tout Macky Sall ci tappale ak ci caaxaan gi nga xam ne ni ci la nekkoon ba daana réew mi ci wàllu économie kon nag lii le président Ousmane Sonko doon liggéey ak waa Abu Dhabi mu nekk loo xam ne lu am solo la ñun patriote ñu war a suudewu ci seen ginnaaw jàppale leen gunge leen ba lépp lu ñu soxla ba lépp lu ñu bëgg bu ñu am benn jaaxle fu ñu soxla askan wi ñëw seen ginnaaw di lancé waat un appel nag à tous les patriotes que le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye le 20 ba le 25 dina dem côté Casamance ngir tournée économique ngeen la nañ ko dalal comme ni ñuy dalalee le président Ousmane Sonko ndax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye buy dox Ousmane Sonko mooy dox buy dox Sénégal mooy dox kon nañu fexe ba tappalekat yi bu ñu dugal ci yenn yoo xam ne nii mën na indi réew mi ci li nga xam ne ni moom moo di insécurité kon ñu ngi lancé waat appel à tous les Sénégalais ñu recevoir le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci tournée économique bi nga xam ne nii moom la war a def le 20 jàpp le 25 di ko commencé fële ci diwaanu Casamance ak li ko wër kon nag ñu ci lancé ñëpp fépp fu mu dem na Sénégalais yi génn sargal ko na Sénégalais yi génn tatagal ko mu waxtaan ak yéen ci économique waxtaan ak yéen ci projet bi waxtaan ak yéen ci Sénégal yan taxawaay ci la nekk ngir réew mi mën a redressé wu asalaamualeykum wa rahmatullah ndaw kunda bi la doomu Saloum bi l'enfant terrible de Ndiaye Kounda l'ambassadeur de Saloum jërë ngeen jëf